أدي أصلي ولتسلم سرمدا على إمام المرسلين أحمدا. يا لم بل عظموه بتلاوة القرآن وذكر الله وما يجرى مجراها. kon njàng alxuraan la moo ko ci indi ci biir mag kon nag bu yàlla defee ba fii ñu toll ci li ngeen di xayma te bokk sa ñeneen seen biir kër di jàng mu ëpp ay ñaar fukki junni kaamil téeméeri junni kaamil yooyu loolu kon dal na xel bu baax ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne Sëñ Tuubaa kat lépp lu ñu koy dàkke alxuraan la ci war a jiitu ndax neewoon na alxuraan mooy pàgguteefam ndax mooy jóge ci yàlla te delluwaat ci yàlla te jaaru fenn kon nag lii war naa tax suñu xel dal bu baax a baax ndax di waajal bisu Sëriñ Tuubaa tàmbalee ko ci waajale ko ci njàngu alxuraan loolu waxuma fàgguteefu Sëriñ Tuubaa bi mu fàggu ci dëkk bi ba wax ne wa jaal xarimana xariman amina wa kun bi xifsihi kafilan damina nga xam ne dëkk bi moom lu jàmm mënu fi am waaye bu toon loolu lépp nag alxuraan ji ngeen fi jàng rek war na leen a wóor ne lu jàmm mënu fi am moo tax fan yëpp nit ñi dañoo gaaw a jaaxle ndax day mel ne dégg nga suñ borom li wax ci alxuraan fal ya'budu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf kon nga dégg ci ne jaamu yàlla balaa mën a am nit ki biiram day fees waaye itam day fekk mu nekk ci sécurité kon nag ñun nañ xam ne Sëñ Tuubaa fàggul nañ loolu Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké 1988 wax na ko fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ñëpp dégg mu ne réew mi de képp ku fi bëgg indi aw ay ak koo mën a doon ay wax du la weesu daane loolu nag moom am naa ci wóor Sëriñ Tuubaa liggéey na ko démb jëkk tey kon nag moo tax fan yii yëpp ñu bari dañ may woo ak ku ne di ma seet di wax naan ma Touba na ngeen fexe ba yokk sécurité ci màggal bi ndax bari na lool ñoo xam ne jug nañ ngir bëgg a yàq màggal bi ngir saboté ko moo ne ko ñooñu de xamuñ Sëñ Tuubaa jëf leen ko ñoom ngeen Sëñ Tuubaa dañuy jëf leen képp ku ko jëm wala sam xel ne ci wala nga xalaat ko wala nga yéene ko jëf-jëf la weesu ndax biraasu man baarasani biraasu man biraas yu baarisul muntaximul baari zaman binaahum yaxlaw wala sayansafil amaamu baarisul aarifa muntaxim kon kuy liwaatu Sëñ Tuubaa wala ngay xeex ak moom suñ borom ngay xeexal te yàlla képp ko xeexam ci suuf rek nga jëm kon loolu jërul kenn di xalaat wala jërul kenn di tiit ndax màggal gi def nañ ko téeméeri at jàmm képpay am dara du ci xew lu jàmm dara mënu ci am jër ka tiit jër ta xalaat loolu xalaati wax nit adduna képp la nit adduna yi nag nañ dimbali ngir jëm Sëñ Tuubaa ne ci seen xeexu biir te bàyyi ñëw bi Sëñ Tuubaa ndax ñun tëluñ leen suñ yoon ñëw ci ñoom jéemuñ leen ne lijjanti xamuñ ca la ne buñ nekk ci seen xeexu adduna yi dañ nekk seen xeexu adduna waaye nañ ci génne Sëñ Tuubaa lii mu nekk tëlu ko diggam ak boromam la nekk Cheikh Mouhamadou Mountakha tëlu ko ci diggam ak Sëñ Tuubaa la nekk te loolu dama ci joxe ay firnde 1988 boo ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxee xam nga ne ca at ma ca topp ca la diggante Sénégal mu Mauritanie am adduna sëpp tiit sëñ Saliou Sëñ Modou Moussa ci làmmiñam laa nangoo mu ne ma Saddam Hussein de nekkoon na fa ambassadeur waaye ay yoon bu ko recevoir da koy wax ne ko waxal Abdou Diouf ne ko Sénégal de suñuy xarit lañ lool waaye nañ fexe ba buñ jege Mauritanie pexe ya ca amoon ñëpp dégg nañ ko waaye gis ngeen fa mujj mbirum Sëñ Tuubaa kenn du ko fooy fàttaliku naa 2000
2008 wala 2009 ki ñuy wax Muammar al Khadafi ñëwoon day ñëw siyaar 2007 la sax ndax boobu Sëñ Saaliw bu mooy at bu mujj wax nga ñëw day siyaare si Sëñ Saaliw ba ñu waajal ko yaakaar naa ñoom ñoo ko doon waajal sax ci pale bi ba ko Abdoulaye Wade yégee moo waxal boppam Sëñ Saaliw ne ko kooku de wër si ñëw Tuubaa ndax fu mu dem dafay jiite te Sëñ Tuubaa kenn du ko jiite te bu fa dikkee itam la mu fay indi dëppoo ak Tuubaa moom itam gis ngeen fa mujj kon Sëñ Tuubaa mbiram kenn du ko fooyee ginnaaw loola itam 2015 déggoon ngeen fi ay menaces yu bari yu di ko wax ba jumaay Tuubaa yi ñu indi fi ay porte di wax ne dañuy contrôler ñi dugg biir jumaa ji bañ ko waxee ministère de l'intérieur man ndax lu may wax xeerale doon Abdoulaye Daouda Diallo moo toog suñu Cheikh Bara daal bokk na ci fekkoon ak mbooloo mu du jeex mu ne dañoo bëgg ñuy contrôler jumaa ji ndax daa am luñ tiit ci Sénégal bu agsi ma ne ko ñun de wóor nañu ne jumaa ji lu dul jàmm du fam te jumaa ji mënees ko sécurité buntu yi dafa bëri bàyyi leen ñu ak Sëñ Tuubaa ak li dal suñu xel ñu def ko màggal nañ ba màggal jàmm dara xewu ca yooyu jamono am na ko doon kilifa gu doon wax naan wax naa ci ay kilifa diine ne leen nañ yee nit ñi ci wax leen ne leen luy gisul ci réew mi ci ñi xamul wala luñ xamul nañ leen déclaré waaye ba ma leen ko waxee dañ nañ loolu duñ ci wax mel na kuy saboté waaye mujj fenn 2022 bi weesu ñetti màggal la fi dox ñaari màggal la fi dox weesu boo fu ne ay kilifa wane na kilifa gu ne wane ñi naan dañu taal poste courant yi ñi naan dañu taal saxaar gi ñi naan dañu ci taal ay bomb ci biir dëkk yi loolu wax nañ ko maa leen yéen xamu leen Sëñ Tuubaa képp ku jëme ay pexe ci moom pexe du la weesu kon nit ñi ne seenum xel dal képp koo xam ne sa xelañ ca loola it na la wóor